moo ko tax mu daw loolu tax mu daw warul daw de daa génne te liiru bi daa génn liiru baax na non liiru daa daw liiru tapet la liiru ñemewut Xaadim Njaay gën ma daw non adversaire liiru moo daw liiru ñemewut ama Xaadim liiru ama Xaadim lu muy daw na ko Siteu wala na yoon wi Xaadim lañ soxla Xaadim lañ soxla ñun Siteu wala na yoon wi Siteu wala na yoon wi bu jëlee Siteu wala na yoon bi boo ko jëlee na jël Xaadim Njaay ah liiru jaan nañ ko boole Xaadim Njaay ba xam liiru rek liiru Xaadim liiru Xaadim Njaay doo ko bagaas Xaadim Njaay yàlla ñoo ko mën ayca mbokk yi xew-xew bi nag maa leen koy andil comme li ma leen ko waxoon liiru jaan a ngi nii bi mu ñëwee fii nag wax dëgg yàlla sénégalais ak sénégalais yi nekk Abidjan jàppale nan la soutenir la aéroport ba lañ commencé maa ngi ñëw macha allah bi nga wàccee ci aéroport bi tey sama yaram dafa daw mooy image yi ñu njëkk a teg fii dafa fees dell liiru jaan mu mel ni nag Eric wala bës dañ laa war a dolli parce que combat bi cooli bu tollee fii grâce à yow ñu ñëw ba fii nag ñu dégg na sa adversaire dafa daw xaw ma dafa dugal médical xaw ma lan mooy problème bi xëy na nag champion ya nekk Sénégal ñoom Eumeu Sène ñoom Sa Thiès ñoom Balla Gaye ñi la defal vidéo ñoom Lac de Guiers ñoom Gouye Gui est-ce que du sot boobu la waa ji gis ba tax mu xalaat ne da ngeen koy liggéey. mbëru réew laa. mbëru réew laa. yow xam nga la mbëru réew laa ba pare nekk mbëru dëkk. tey su ma jógee xam ne sama rakk yëpp dañuy jóg sama rakk yëpp a jóg ñëpp a jóg di ma ñaanal fu waay xam dem nga fa. barki rasulillahi nii rek la mënoon demee tey ndax sama noon yi kenn desul ñëpp a jóg. ay ñoom Balla Gaye ñoom Lac de Guiers ñoom Alioune Seye ñoom Gouye Gui ñoom Sa Thiès ñoom Fils de Balla ñoom Ñaabu Ndaw Caatu Daawda Fall xale yëpp su ma nekkee damay lim damay juum ñoom ñëpp Géejawaay ñoom Marley ñoom ñëpp ñoom Eumeu Sène Junior ñoom Mame Balla top 5 xale yëpp ñoom Pape Mbaye xale yëpp kenn mayu ma jàmm barki Serigne Bamba Mbacke ku nekk fa nga xam dem nga fa ni la mën a waaye sant yàlla rek. mais waa ji lu tax ñëw. xaw ma ko de wax dëgg yàlla gars yi ñoo ngi naan wax ay le 2 nag. le 2 boobu dañ koy seetaat bi bële di ñëw maag tafatin fële dëkk bële am na benn dëkk bu ñu wax neen le 2 laay xeexi waaye loolu dañ koy seetaat bii moom jàll na ba noppi bii moom jàll na beneen la ñuy wax ñoom nee na boobu laay xeexi muy bii waaw moom laay rampe loolu daal lañ waxagul xaw ma daal man daal ñoom daal loolu lañ waxagul maa ngi leen déglu nag waaye vraiment daal maa ngi remercier Sénégalais yëpp ñi ma bëgg ñi ma doon ñaanal ak ñi ma bëgg waxuma samay noonu ñi ma yéene woon dee waxuma leen ñi ma yéene woon ñu jàlle ma foofu si suufu avion bi su may ñëw waxuma leen. dinaa ñëw ci loolu mais liiru est-ce que waa ji est-ce que liggéeyu leen ko parce que la MMA xeex jarul lii. xoolal dimbali ma ne kel bopp rek waaw man dëggal naa sama bopp kay. mu ne sëñ Gassama Samba Ndour ak Sa Touba sëñ Ibrahima Kunta ca Ndiassane sëñ Ibrahima Kunta ca Ndiassane Mohamed ca Pire sëñ Cissé mu sëñ Babacar sëñ Fallou Ndiaye Rahma lu ko fi jël ñëpp non Samba ñemewu non du question ñeme ñoom dañ ma yéene dañ maa bëgg non du question boobu dañ maa bëgg bëgguñu gis sama gàcce liggéey doomu jàmbur ba mënta ñëw non bul wax liggéey liggéey doon ñaanal dañoo bëgguma ñëw gis sama gàcce pare woon na pour ñëw pour humilier la waaw humilier ma du noonu man soo ma xoolee xam dama pare woon pour fight liggéey ko ci suuf may la xawma dama pare pour fight nekkuma fi liggéey maa ngi gërëm Sénégalais yëpp fu nekk ak diaspora bi ñu ma doon ñaanal fight bi nga gis fii nii waaw ñu door kenn fee ban koy toggalam xel loolu liiru dara affaire yaram daw barki Serigne Bamba Mbacke sama yaram daw lii affaire góor la man tey su ma sonoon damay dugg ci rim bi xeex billaahi wala dama billaahi dama ko préparé amul daw génn waaye ban daw génn abandonné waaye yow may la fii laa doon dee tey man góor la ndax lan ñi ma bëgg moo tax Abou Gueye suba ba léegi bi nga may woo ndeysaan daf maa woo nitam yi di ko wax lu ne ay ñoom Youssou Ndoye Ibrahima Diop Kajoor production suba ba léegi ñoom ñëpp ku nekk ñoo ngi may woo. Ibrahima Diop dama ko mere bu ko tudd. loo koy mere. dama ko mere fi dafa voyagé. nekku fi dafa voyagé. non jàll ci leen. non dafa voyagé ba sa xarit moo Ndiaye directeur ñoom ñëpp di ma woo waa Amérique kenn desul billaahi wala ñoom Modou Mbacke ca Canada ñëpp kenn de góor yombul taal sëñ Babacar. ñoom ñëpp di ma woo. sérieusement ñu ñëw ci adversaire général sama sëriñ sama xarit général borom Medina Fall gërëm naa la bu baax sant naa la. ok ñu ñëw ci adversaire bi Lirou Diane est-ce que ay pexe amul ci combat bi. non pexe amu ci. pexe amul lan mooy pexe.
lan mooy pexe. wax ne da ngay bëree te bëreew. non loolu mooy lan affaire ñàkk fayda yooyu mooy yan waaw bu dugg ci yooyu nag loolu mooy lan ah man ma encaissé signé ngay wax lan waaye dimbali ma. man de signature ba ma gis. waaw yooyu fay nan la nag. waaw kaar bul ma cat nag dimbali. ngay fay nan waaye fi mu ne reesagul de ndax neen ma fi ne reesagul de ndax gars yi neen ma ndax gars yi dañoo wax pour ñu jàpp yëkkati sama loxo fii ñu ne non non ndax da ngay xeex waaw dama leen wax pour ñu yëkkati sama loxo ñu ne ma. waxal ak sénégalais yi. non non tubaab preuve la xam. Sénégal bu sa adversaire ñëw dañuy yëkkati sa loxo. mais loolu amu fi yaa bëgg. waxoon ñu ne ma loolu amu fi. yaa bëgg lu yomb. non du question bëgg lu yomb man ñëw naa préparé naa sama xaalis bi yooyu yëpp defee joxe naa ko sama xaalis bi yooyu yëpp joxe naa ko li ma joxoon yëpp joxe naa ko. 9 kaaw yi 10e kaaw yi ngay bañ a mottali. booy sant xoolal lii tey ñi fi ñëw ñëpp maan fi indi xam nga lii dafa daw yaram. mais ñi ci ëpp waa Thiaroye la doon supporté te am na combat bu war a taxaw bu taxaw duñ la supporté. waaw. waa Thiaroye nekk fii dégg nga leen liñ. may la boobu ba léegi ñoo ngi may supporté ñi fi nekk ñëpp ma leen doon ñaanal Côte d'Ivoire ñi fi nekk ñëpp gis nga leen ñu génn. Bamba ca Thiaroye. waaw billaahi wala ñëpp. Xaadim Njaay ca Thiaroye. bu ma waxi kooku waaye. bu ma waxi kooku dafa soxal kooku li ma yéenoon xam nga ko. lan la ma yéenoon ñu dugal ma fa su may ñëw. feret ci kees feret da la wax. soxor ba bëgg a dee at bon. dégg naa mu ne bu ñuy dem ci avion bi nga yëg waaye bu ñuy ñëw de doo bokk ci avion. waaw mi ngi noonu yéenewu ma jàmm xam nga ni maa ngi ñaan suma rakk yi nag ñoom ñëpp ñu am ndam. ñoom Alboury Petit Lo Ada Fass Serigne Ndiaye at kii des na keneen kii bi nu mu tudd. waaw Tafsir ñoom ñëpp maa leen ñaan yàlla na ni yàlla may ndam affaire bi jëm Sénégal incha allah rabbi wax naa la ko maa ngi ubbi porte bi te ubbi naa porte bi. ah oui ubbi woo sama waay ñëwul ma ne dan maa war a jox ndam te dan may jox sama ndam far fos. kenn du lekke xaalis. dégg nga ndeysaan li foor na jaajëf. mbokk yi ci kanam tuuti ñu ngi ñëwaat bu leen daw kaay viens grand kaay non grand kaay rek non grand waxal indi. sëñ Bamba Mbacke billaahi walaay maa taxoon nga ñëw. yow yaa tax ma ñëw maa ngi ànd ak sama soxna donc dama gis ni da nga ñëw ana adversaire bi mais yow fan yëpp maa ngi seetaan sa entraînement ak yooyu noonu. loolu la gis nag. ah oui loolu la gis waaye nag yàlla baax na. xoola man je suis venu exprès pour toi soxna saa ngi nii. lii daw na yow su ma sañoon damay kaar macha allah. ngay soppe nag kaar macha allah su ma di waar États-Unis. ma ne soxna si c'est la première fois may dem ci lii mais Lirou Diane laay dem seetaani ji. loolu daw na yaram gis nga du ci man nag sama coobare su ma sañoon damay fayet. kii bi moo daw madame Kaye kii bi moo daw. billaahi wallaahi merci beaucoup jërëjëf. macha allah mbokk mi ngi noonu xoolal bu leen bouger te li ma bëgg mooy ngeen abonné ci Gaston Production laal cloche de notification bi lépp luy xew fii ci Côte d'Ivoire incha allah dinañ leen ko andil ak Sam Gaston Production. moo ko tax mu daw loolu tax mu daw. liiru warul daw de daa génne daa génn te liiru bi daa génn. liiru baax na non liiru daa daw liiru tapet la liiru ñemewut. Xaadim Njaay gën ma daw. non adversaire liiru moo daw. liiru ñemewut. ama xaadim liiru ama xaadim. lu muy daw na ko Siteu wala na yoon wi. xaadim lañ soxla xaadim lañ soxla ñun. Siteu wala na yoon wi Siteu wala na yoon wi bu jëlee Siteu wala na yoon bi. boo ko jëlee na jël Xaadim Njaay ah liiru jaan ah nañ ko boole Xaadim Njaay ba xam. liiru rek. liiru Xaadim. liiru Xaadim Njaay yàlla lay ñoo ko mën.